safoo seen King Production comme ni ma koy faral di waxee rek tey tamit ma dalalaat fi rek beneen daanaan waaye avant tout d'abord damay nuyu ki nga xam ne rek mooy suñu PDG moom Cheikh King Sarr borom fi nga xam ne rek mooy États-Unis waaye di nuyu tamit ki nga xam ne rek mooy suñu directrice nekkal ko fii ci Sénégal kookoy kan kookoy Mame Diarra Bousso borom Porokhane Mame Diarra mu Serigne Sall waaye kenn du tamit ki nga xam ne mooy sama caméraman bu ñaawul boobu kookoy kan kookoy moom mi nga xam ne maa ko tippal sama bopp daal di koy bëgg rek naan ko kenn du yow ci man ndax ku ma xool ci yow ku ne rek daf may daal di mere moom Kader maa la amal jàmm rek ba kenn laal la waaye tey nag damay dalal ki nga xam ne rek mooy sama invité kookoy Kadia ñaareel xaj ci jëkkëram Kadia tey nag dama lay bàyyi rek nga daal di nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw mami maa ngi lay fay. di fay waa plateau bi yëpp di kontaan ci invitation bi. kontaan naa si trop. tey Kadia ñuy waxtaanee ci li nga xam ne rek mooy jotaayu koor ba tey rek du ma noppee ci di ko wax nee naa leen nag ñu gis yi nga xam ne rek mooy suñu deuxième émission tey nag ñuy daal di waxtaanee ñi nga xam ne mooy jigéen yi nga xam ne dañuy gis seen règle comme ni ma ko mën a waxee dañuy indisposé mais bu ñu gisee seen règle ba pare ba xas yàlla bu leen dogloowee rek fa leen koy jaaree dootuñu umaat raison pour laquelle ñuy def loolu yàpp yàlla la wala lan la ndax ana lu tax yàlla teg la nga indisposé ba pare nga pare ne doo sangu set daal di umaat dangay continuer noonu rek dootoo woor lu tax loolu. mami loolu ci yeb yàlla la bokk. ndax yow yaakaar naa boo juddoo si diine. màgg ci te fekk sa yaay ak sa papa yëpp nekk ay jullit. yaa ngi dégg nga dugg ci weeru koor benn weer rek la. nekkul 2 mois nekkul 3 mois kon nag benn weer boobu bu na ko santee nga woor dem ba ci digg bi nga dog. boo dogee ba pare ba nga xam ne set nga dangaa war a dem sangu set du noonu ñëw continuer sa weeru koor ndax defaloo kenn sa bopp nga ko defal yàlla loo ko leboo rek loolu la lay fay déjà mais yow soo toogee nga ne dog naa toog bàyyi noonu loolu ci yeb yàlla la bokk man loolu rafetluwuma ko ndax ñun man mii musulman laa man su ma dogee su ma paree damay dem sangu ba set ñëw continuer sama woor ndax man loolu dama koo xam ci laa juddu màgg ci même na ñoo xam ne ñoom juddu ñu ci màggu ci mënuñu woor dèjà bu ñu wooree 2 jours 3 jours bu ñu dogee pare nañ si man loo rafetlu ma ko Kadia ñu gis ni yaa ngi naan yow loolu doo ko def ndax doomu musulman nga mais est-ce que li ngay wax nii moom ngay jëfee ndax ku la fekk sa kër ni ngay waxee nii noonu ngay jëfee ndax nit ki nag mi ngi wax loo xam ne boo demee këram leneen lu dul loolu nga fay fekk non man du ma jëfee lu man noonu laay jëfee li ma la wax ni loolu laay jëfee man sama téléphone dama ko réglé 5 heures et demie damay jóg sangu ba set jàpp julli waaw bu wóoru koor jotee dama koy woor man li ma la wax nii loolu laay jëfee sama borom kër ci loolu la ñu yaayee waaw man tam loolu laa yore aussi samay njaboot ñun ñëpp dañuy woor li may wax si plateau ñun laa nekkee suñu kër loolu laay def loolu nga yoree sa njaboot mais ba saa nga gis ay kilifa yoo xam ne ay borom yi ñoo xam ne dañuy jur ay doomi magum jëmm mais woor duñ ko def te duñ ko nëbb dañuy toog ci biir nit ñi di lekk ndax loolu rafet na non loolu rafetul loolu am na bien sûr man gis naa kilifa goo xam ne du woor mais ay doomam ñu ngi woor te pourtant moom moo waroon a jiital xale yi neneen def leen ñii teg leen ci yoonu siraatal mustaqim mais pas loolu du ko def moom du woor day toog bu óoru añ jotee ñu tàngalal ko mu añ ndékki mu ndékki pourtant loolu c'est pas normal mais est-ce que jotul nag jabaram bi nga xam ne moo koy tàngalee mu ndékki ak yi ne ko carrément comme kër gi ay xale dafay nekk te dañ leen a war a tàggat ndax xale kat danga koy tàggat ndax ëllëg bu nekkee mag xam la nga xam ne moom la diina wax mais yow imagine toi sa jëkkër woorul yow mi jigéen nga toog di ko toggal te xale yi di ko gis loolu xale yi bu leen neexoon téye seen loxo na ñoom it dina woor bu leen neexoon ndax ñu ngi gis seen kilifa te wooru bu leen neexoon kon ñoom duñu woor mais soxna si munu si dara ndax dama ne chaque jour sa jëkkër mooy sa kilifa loo xam ne tey war nga sa jëkkër su bañee munu si dara danga koy bàyyi rek lu waaye def boppam lu noonu yàlla moom gëmul nelawul loo lebe rek lañ lay fay déjà yàlla gëmul nelawul loo lebe rek lañ lay fay ba tax na man tamit dafa am loo xam ne dama koo gis ndax dangay gis koo xam ne dafay woor jugee këram na damaa woor dem si benn kër xaritam boo xam ne dafa mel ni rek comme benn mami bu toog du woor mais dañuy jëm di fa togg seeni mbaxal ak yooyu ndax loolu yàlla ngay nax wala sa bopp ngay nax borom bët bi diddi la kenn mënu koo nëbb dara waaw loolu sa bopp ngay nax mais yàlla foo nekk partout mu ngi lay gis loolu sa bopp ngay nax soo jógee seen kër ay bañ suñu waa kër gis ma nga mel ni nday rama dem sa benn kër copine ngeen toog foofu lekk mbaxal ak yooyu dèjà boo ñëwee seen kër nga ne dangaa woor loolu sa bopp ngay nax ndaxoo kenn sa bopp ngay nax ndax yàlla muy jàkkaarloo ak yow ak mënuma woor waaw mënuma woor dama feebar fii loo jéemu rek doo ko mën a waaw fii kenn wérul mais nag lu yàlla santaane la dangay bàyyi dara def dara ngir ëllëg moo tax ndax da bu doon nit ak nit dong ko def xam nga ni kenn du ko def waaw kay mais nag yàlla bu nee woor leen pour en cas yéen
seen kii la leen di utal seen avantage ëllëg mais boo toogee nga ne man wéeru ba sama estomac sama tension c'est pas normal waaw dangay ànd ak feebar sax bi boo wooree yàlla daf lay jàppale effectivement dangay ànd ak feebar waaye boo wooree sax yàlla dala koy daal di teggil ci noonu rek xam naa ne laa lay bàyyee rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan di rafetlu tamit sa kàddu am na solo waaw maa ngi nuyu sama maman yooyu ma bàyyi fu maman Fatou Mané ak Mega di nuyu sama njëkk yooyu nekk Dakar noo koy Aïcha Leye di nuyu sama papa chéri Gassama Diaby waaw maa ngi leen di nuyu bu baax seen plateau bi kontaan naa si trop waaw ba beneen yoon incha allah ok merci kontaan nañ aca mbokk yi doon seetaan lii la leen indiloon tey ci jotaayu koor muy wax bi nga xam ne bu am solo la moom fa mu daanele rek fa laa yëkkatee ndax nee na nit boo ko yaree ci saraatal mustaqiim kon yow mi nga xam ne yaay mag rek dangay def li nga xam ne xale yi moom la ñuy gis kon bii moo nekkoon sama deuxième émission ba tax na rek maa ngi ñëwaat ak yéen ci yu tàng yu saf-sàpp jotaay koor la ñu wax kon dafay daal di yaa merci beaucoup kontaan naa ci yéen teg leen foofu seen baaram rek ma daal di ñëwaat